mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw biñ sant yàlla julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngi ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp di leen ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira jidal ci mboolem xulafaaw yi nekk Sénégal Serigne Babacar Sy Mansour, Thierno Bassirou Tall, Serigne Mountakha, Serigne Sayer Mbaye ak waa ahlu bayti yëpp yu jiital nag sunu xarit suñ soppee Serigne Chaye ci Ngumba Ngeewul xalifa Cheikh Ahmad Fadal. mu mel ne ñi ngi dëgmal guddik yonent bi alayhi salaatu wassalaam. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu koy màggal ci Sénégal ak bitim réew ci dëkk yu fasantikoo waaye pénc yu fasantikoo waaye itam nu ràññe ca Tiwaawoon ka Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. ñu ne ana kan mooy Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu? mooy doomu Soxna Fa Wade Wele waaye itam mooy doomu Maam Ousmane moo juddoo ca gaaya def gaay waaye jamono boobu nag gaay Ndaw Fall lañ ko tudde woon waaye nag ci gane àdduna bi nag dafa am tuuti werante ndax am na ñuy wax 1852 am na sax ñu wax lu ko gën a wàcc waaye daal la ci am solo daal mooy nit la koo xam ne tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kuy tagg yonent bi day fekk ngay borom xam-xam jaar ci ay borom xam-xam. Cheikh Omar itam joxoon ci ay mandarga dañ koy tënk ba ca seet ba maam Fa Wade joxoon maam Alpha Ima Yora ba gaa yi jële sër ba jox ko keneen ba ñu ñëw Cheikh Omar mu leen ana sama sër ba dañ koy tënk rek. moom nag Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu jàng na ci ñu bari yi nag jaar na ndoj sëy ci góor gu ñuy wax Mor Kumba Njaay sëy waaye jaar na ci maam Kale sëy fii ñaari Kale sëy nag ñoo am fii jaar na ci yu baree bare ba ci maam Mor Maraama Jaxate ñu baree bare gëstu na seeni mbir am na ñoo xam ne sax ba mu fay dem fekk na mu géejal waaye am na ñoo xam ne dafa demoon doon ziyaare ak ñoom. defar fi ñu bari waaye te mu woote gàmmu ci 1902 moo gën a wér. naka la ko woote mooy wax leen kan mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy ngeen gi mbindéef lu ceeke ne alquran moo ne baada auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa innaka la ala xuluqil azim maanaam moo gën a rëy jukko waaye bu rëy jukko ci yan jukko la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a màgg ñëpp. yonent bi alayhi salaatu wa salaam Seydi Hadji Malick wax nu ndax loolu dañ doon jaar rek dañu bëggoon def ci jaar jaar Seydi Hadji Malick mais dañ ko bëgg a indil spécial fekk suba waaye nag comme dañuy wax gàmmu bëgg nu wax ci gàmmu ak lan mooy gàmmu ak yow mi gàmmu lan moo ci sa warugar
waaye yow mi dem gàmmu lan mooy sa waru gar ana lan xaj ma tënk na ko ci benn rek bayit boo xam ne dafa boole ki gàmmu ki dem gàmmu ji ak ki toog ci gàmmu gi mooy bëgg gi nga bëgg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax nga di ko màggal moo tax gars yi xamuleen ne yàlla sëngaar ndaw moo ne ci wàllu technique bi ginnaaw bañ ko nuyoo di nuyu suñu kilifa ku tedd gi soxna Mariane damay dégg gars yi ñu ne gàmmu waaye lan mooy gàmmu mooy na ko yàlla wax inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi lu tax yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi xoole baatu tasliman bi mu indi foofu kon yow miy gàmmu ji di gàmmu ji Tiwaawan nga xam ne la jiitu Seydi Hadji Malick nekk fa tëgg ak way bàkkaar ci ku sabar ak taaxuraan fa nekkoon mu indi leen gàmmu yow mi xam ne yaa ngi gàmmu ji lubudu wax bi ñeel na la waaye yow mi gàmmu ji kër maam Cheikh Ahmadul Kabir wax ci ñeel na la mooy mag ñal fañ tegoon seen tànk muy nguraan ñu ngi nuyu Cheikh Makhtar xalifa maam Cheikh wala mbir na sa mag ñi naka leen doon gàmmoo mooy wax mbaax gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam baaxoon lam doon def nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk muy ñëw dëkk bi daal la demoon àll bi lépp ay bukki la buñ ne bukki la xam nga bukki bu yor kawaru nit bukki ci ay jukko mooy lan maanaam booba lu waay neex def jàpp sa moroomu doomu aadama ne ko jaay jàpp sa moroomu aadama rey jël sa doomu aadama jaay ko jënd sàngara naas Maodo la ne law lam yalux fil fadaai kawni talaatu tabqal fil ariya fi sulma i yàlla ca tey si Hadj Malick ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk avant muy ñëw wala bu ñëwul woon law lam yalux fil fadaai kawni talaatuhu tabqal bariyatu fi sulma i yàlla Hadj Malick nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwul woon daanu dugg ci xuncum lëndëm mu toskare daañu dugg ci xunc moo xamee lan fay fekk dara baaxu ca jukka ya ndax jàpp doomu aadama baayu jàmbur wala yaay jàmbur borom këru jàmbur wala jëkkëru jàmbur jaay ko naane ko sàngar mooy mu ne bu yonent bi ñëwul woon tabaarakallahu foofu la ñuy dugg ci xunc moomu lan mooy tegtal bi mooy yonent bi keroog ba mu ganee àdduna kéwél sax gisee béy dañoo saafanto bukki gis mbaam yi saafanto képp ngi juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon moom la ñu màggal taasimoo bi sunnat ni ko Cheikhul Khadim wax yow mi dem Ngumba yow mi dem Njaañ yow mi dem Touba yow mi dem Jaareem màggale ko ci màggu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonent bi da koy màggal na mu màggee mooy lan nga jox ko cër ba war comme yàlla neen yàlla ci boppam moo ne inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima loolu mooy lan yow mi dem di gàmmu ji fexeel ba waxtu julli bu mu la fa raw dagg paas luye oto yóbbu sa njaboot waxtu julli jot julli wuloo kon est-ce que màggal nga ko ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déedéet Sénégal nag moom dama jàpp ne lañ daan wax ñamu bët daa njëggul woon mi ngi soog a ñëw est-ce que mi ngi rey doomu aadama yi xëy suba ci suñ mbokki njóobeen yeeg ndaw ko ndaay càlleen yi xalaatuloo est-ce que dem nga ca jàkka julli ji fajar est-ce que yow julli nga fajar est-ce que yow dimbali nga doomu aadama nga xëy mbur la ñuy teg
pomme yaag orange yaag yàpp waag man xaw ma Senghor sax loolu xam naa ne yéen a ma gën a xam niñ koy waxee moom ngay fës kii ni jëkkanti mais fàtt kuloo ne yow dangaa ñëw pour màggal juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon koo màggal kon nañu xam ne julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yow mi gàmm ji yóbbul ñetti jukko jaamu yàlla gu nangu jaamu yàlla gu sell ñaanal sa bopp ñaanal réew mi ak ñaanal julliti yàlla way dawle mais am na ku dem gàmm ji ba ñëw wallahi alazim say farata defoo ci dara mag ñi bu ñu daan gàmm ji dañuy jàng alquran Cheikhul Khadim loolu digle woon ak xasida yi Seydi Hadji Malick loolu digle maam Ahmadou Ndak loolu digle gis nga cene ba bu ñu suñu gàmmoo ba ci suba sa ca ngoon xalifa bi jéego bu mu jégg ñu dóor bal ci kaw fàttali jiyaadu Samba Sadio kon mbokk yi nanu dem gàmmu ji moo tax léeg-léegi gaa yi colonna yi gaa yooyu ci la ñuy dëgg sax ba naan gàmmu bidaa la yow mi taxaw di wax gàmmu bidaa la micro bi nga yor bidaa la parce que yonent bi xamu ko woon te neegal la yonent bi xamul woon bidaa la taxaw fii ci rajo bi di wax bitim réew di la dégg di ma seetaan ni est-ce que yonent bi xamal na ko kon nanu góorgóorlu ci bu ñu demee nanu jaamu yàlla suñu demee nan def aw yiw waaye lekk ba suur naan ba màndi ci biir gàmm gi di jëw doomu aadama yi di tas bokk woo ko tax lu ñu wax jàmm lu koy defee yàlla ne wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisin lahu din yàlla nee na boo jógee yëkkat sa ñaari loxo ne allahu akbar kabar nee na na fekk mu ànd ak selal waaye tey maa ngi dem gàmmu ji Tiwaawan maa ngi daleeg Mbay Njaay Mbajaar wala maa ngi dale jeeg Senghor Ndaw jox la nga añ ba rek naan ba mandi toog fi ngay tëdd di jëw doomu aadama yi di wax loo xam ne teguloo ko fenn kooku tumaakal yonent bi moo gën ñëpp moo tax Cheikhul Khadim ne ko huwa allazi faaqa ziwa min al baraya bil oda hatta bada kadbu zama fi arsika al muhasim Serigne Touba nee na yow mi màggale Serigne Touba nee na yow mi dem gàmmu ji Serigne Touba nee na yow mi siyaare ji rawatina Seydina Muhammad ka nga fay fekk mu tëdd moo gën a kawe kudul moom huwa allazi faaqa ziwa moo gën a kawe kudul moom minal baraya ci mbindaa fun yëpp Serigne Touba nee na kiy dox kiy raam kiy liiru kiy naaw kiy daw Cheikhul Khadim nee na yonent bi leen gën kon boo demee di ko màggali fexeel ba lam nekkoon nga nekk ko la Maodo waxoon ne walaysa nafun ala hubbin bila amalin wa tabiin sunnatil muxtaari tahtari kon yóbbalu gàmmu lanu war mooy bu nu demee ca gàmmu ga ma ne man kat ku bari bàkkaar laa woon man day fas la tooñoon naa diw man day waxoon naa doomaar lu wudul dëgg ameloon naa bor maa ngi ñaan yàlla bu ma delloo yàlla na ma yàlla may lu tax ma fay bor ba ay waxu nga ñaan rek yàlla waaju yàlla na ma fàtte bu la fàtte de ay naa xamula kiraaman kaatibiina bi nga àndal man day bokk na boo xam ne rek sax li ëpp ci maasuk Ablaye Anta ga ca njëy sèvre ñoo koy def dëgg paas dem ba Tiwaawoon
wasifoo werdoo demoo jàkka diir bu la nga fa nekk foo ko teg topp lekk gi rek xalaas jeexan njaay gi ci ngànn kër topp lekk gi rek ah sama mbenn maam yàlla na yàlla yokk leeram maa ngi koy wax ci ngoon leen maam astuloo ak maam xaddiloo bañ ne tey la seenu bu jëkk bu ñu doxit daañ dem Tiwaawan waxtu julli yëpp juma sëñ Babacar lañ ko doon julli wala juma Seydi Hadji Malick ana ñun tey ci loolu ana ñun tey ci loolu ana ñun tey ci loolu Hadji Malick radiyallahu taala anhu nga xool li mu def ci gàmmu digle ko ñu gàmmu del ko góor yàlla ka alxaaji rawaan ngom mi raw gaay moo tax ba gàmmu Tiwaawan jotee waa Paal dañuy taxani yóbbul Seydi Hadji Malick sunu maam ju baax ji ca kër Njaay góor yàlla ka bëggoon Serigne Alioune Ba taalibe Serigne Alioune Ba ba ku nanguloon Serigne Alioune Ba El Hadji Samba Ka moom lay defal sëy ki nga xam ne mooy sunu maam Serigne Alioune Ba te ngumba ngew mais kooku mooy royukaay man ci loolu lañ doon roy sama benn xarit boo ko gisee bu ñu nee gàmm rek ma ne ko suñ gàmm rek ma boy bàyyi li nga wax ma ne ko buñ daan tut tànk buñ daan dem gàmm ci même ko sama tool sama nijaay xalifa bàyyi bàkke rek la ñuy nangoo dugg ñi sawar paa bi di sawar loo nañu dem leen ci tool yi ngeen garde ngir la màngu ci ñoo mën ko yow yaa doon yéeg di sàcc rek ku ñu wax alaaji kan ci sale walaay di sat safar la léegi fi ci ngum safaru baas ah nga mën ko lee ay alaaji suñu gàmm ko mais bari na ku dem gàmmu ci jëli wu fa tuyaaba te yaa ko yóbbee sa bopp mag ki leeral lañ yoon de fu yoon lañ teg seen tànk no bàyyi sa ngànda mu yëkkati way tudd des fan incha allah xam nga Senghar Seydi Hadji Malick loolu ma la wax ne boo demee Tiwaawan wala nga dem Njaasaan wala foo manti gàmmoo tegal sa bopp fa mag ña tegoon Hadji Malick rek gerte xoolu mu xaddam yi ko toppoon Serigne Alioune Ba daf ko joxoon muy gàmmu ñu loolu rek doon fàttaliku nañ ko ba bi Alaaji Abdou wootee la ñuy gàmmu ji Tiwaawan jàpp bis benn mu xaddam laa xam man benn mu xaddam laa xam boo xam ne moom musul nangoo gàmmu musul nangu ziar kooku mooy Alaaji Sàmb Ngutilo ca Bandañ sama wasila ziar sëriñ Papa Ndagaloo ne na Maodo di gàmmu na Maodo woote gàmmu ma am maag sa njaboot àndu gàmmu ji na ànd ak sama njaboot nem ziyaare ji te maam Alaaji Sàmb Ngutilo radiyallahu anhu eggoon góor yàlla yëpp nangol na boo masaan tibb suuf boo ko yëkkati jox ma fépp suuf yi nangam la te nee na góor yàlla yëpp biñ ma bëggee boot nee na ku sëgg bu ma la tegee sama tànk nga diju waaye bi Maodo ñëwee ban baaraamu sànq la ñëm la ma yëkkati xoolal kii ci lu mu ko yor jaamu yàlla nangu liggéey ba loola moo am Bandañ Fass tey lum guddi bu fa nit faatoo dañ ko robi ci guddi gi kooku bu masaan ñëw gàmmu Tiwaawan du soli daal am sama nguti
bu mosaan ñëw gàmmu Tiwaawoon du sol daal ngir xam kan mooy Seydi Hadji Malick tey yaa ngay gàmmu ji Njaañ sunu maam ji tey bi nga xam ne Seex na Saad bu nee na allahu akbar bisu àjjuma ku jàkkaarloog moom pexe nga ne maa ngi fay gàmmu ji la nga war a ke dem ba ci réew du mu tedd ko ñaanal sa bopp ñaanal réew mi ñaanal góor yàlla yi ñaanal way dawle moom àjjuma kenn la wallahi kenn nga ne maa ngi dem Médina Sarr kan moo fa nekk keroog bi muy seeti Seex na sa Saad bu radiyallahu taala anhu di ko tarbiya bam jox ko gàmmu bu masaan départ wuti Nimsaat di ko tool bu mu egg bu xoolee ba ca topp day seen takk neeru Seex na sa Saad di ko def ba ñëw biir Ndar dégg ñu naan kan mooy Cheikh Pathé Sarr dañuy laaj Cheikh Pathé Sarr maami Serigne Maodo Sarr maami Serigne Modou Guèye Sarr Sakat bàyyi Serigne Mbaye Sarr maami Serigne Modou Sarr mu leen man day Modou Sarr laa tudd waaye seex guma ko yëga guma seex na nga ne fa laay gàmmoo ji lu la war jaamu yàlla yar bu ma sëkk ak ay teggin xam ne boo taxawee ci réew du Cheikh Pathé Sarr la nga gis ñim saat ba ci déem nga moom nga fay fekk maay saga jaag ñi lay nuyu baax yàlla na yàlla gën làmb góor gu baax ni noonu naa bu nuyu sëñ Maodo ak sëñ Maodo sama jarbaat yooyu tabarak la waat yépp sëñ Omar Sarr Mara ñu ne ko yore duñ la ba jàpp ci loxo bi loolu war nan ndànk ba egg Cheikh na sa Saad mu ne ko Cheikh Pathé Sarr mu ne ko Cheikh mu ne ko yàlla seexal na démb ci aras kon luy sa yóbbal sang yu tedd ya fa nekk yëpp di njabootu Cheikh Pathé Sarr ña fa des yëpp nga ormal leen ormal penc ma dafa def dara lu neexul yàlla sengaar nga gestu ñëw Cheikh de Thialaw maam bu Ndeena Njaay bàyyi wax dëgg naar lum ju tudde Cheikh na sa Saad bi la ci ëpp bokk xalifa bi tedd baayam moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani la ko tudde ak Cheikh Aliou Seck keroog bi Cheikh na sa Saad bu radiyallahu anhu am ndigal ci sulli néew yi ca Ndar géej ñoom Cheikh Talibou ya ñu wax ko gouverneur ne ko dafa am ay bàmmeel yu nekk fii ci tefes gi te dañ koy bëgg a laal ne ko waaye fi maasoloo fi nga ma ay bàmmeel mu ne ko ay bàmmeel la mu ne ko leen nag mu ne ko xanaa sulli leen mu ne ko borom yàq yi funux yi yàqu yàgg waaye daa xamul ne la ko ji mu koy wax loola fekk na mu ñu rayu weñ ca faas ne ko dekkal ko mu ne barke si sat bi weñ wa naaw ñu ne ko buñ sulleen néew yi wala buñ leen gisul nag mu ne boobaa ngeen fetal ba maag samay taalib bi loolu amee tabarakallahu ñu ne ko heure sàngam mu ànd ak ay mbooloom di sëkkar jëm ba tiim bàmmeele yor kaanam bàmmeel bu mu ne till mu ne tell xar ba mu dee Cheikh Talibou ya moo leen kii dafa siyaare ji maamam toog leen léegi mu fi
wax loo leen yóbbu leen robaat leen kon nag kuy dem nguraan lu la war yóbbal bu rafet bu fa sàcc bu fa taf nga ne maa ngi dem kër Cheikh Mat Diaw Waalo kat mooy Cheikh Mat Diaw Waalo kooku la Serigne Touba radiyallahu anhu ne ko jéggal dex ki fekk fa ko xees ak ku ñuul indil ma leen mu ñëw mu ne ko ku ñuul ki de yaa ko moom maanaam sa taalibe kooku mooy maami Serigne Moustapha Diaw ak maami Serigne Cheikh Mbacké Diaw ku foo dem ay mel ni Ousseynou Gueye Ndiouga Gueye rek lekk doo nga leen fa yóbbu lépp ci waa bi jëm ngeen yooyu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay wax nag mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa aj may tagg ko fu ne waxtaan benn taalibe tey ñuy waxtaan mën na ko gis nga mag ñi lu ñu wax mooy li am Cheikh Saad bu nee na Cheikh Saad bu taalibal xiyaar nee na wallaay jigéen du sukkati am ku mel ni sa maam rasulullahi ñu ne ko Cheikh na fa nga yem mu ne aka neexoon ni yàlla def ma dalli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam waxul daal li nga sol de maanaam yonent bi taxaw rek moom bi mu taxee mu tolloog dàllam la ci jublu xam nga dama koy jàngal benn boy ma ne ko mag ñi dañuy tënk baat waaw kon jullit ñi lu leen war ci gàmm yi ñu fexe ba xuloo bi amoon ci famille jafe-jafe yi amoon ci famille ñu fexe ba bu ñu tasee ci gàmmu ñu ne ah diw ak diw de dañoo amoon problème nañ ko def maa ngi waxtaan benn mbokk mu ne ma Babacar diw ak diw xam nga leen naa mu ne ma fukki at duñ tuddante ma ne ko waa léegi nan ni def ba jubale leen man ma jubale naa leen barki démb de waaye ni leen jubale moo doy war ma ne ko noo leen jubalee ma ne ma seen yaay daa faatu jàngloo ma xat ma ne fekk jubóowu leen da nga jàng xat ma la ilaha illa allah nee na ñu daal di jooy kenn ku ne nga jox sa morom loxo muy soog jàng xat te nee na mbooloo ma la ñuy bari bari ñëpp ma lañ yaakaar waaye may nëbbu ma te digg mbooloo ma laa ko wax ndax mbooloo ma la ëpp ci doomu aadama yi xam nañu ne nee na mu ko defoon ci mbokk bu ma ko jàngoon du ma leen boole mu ne ma xam nga Babacar lu tax ma def ko mu ne ko loolu sa nga yaram mu ne ma xam nga danaa jàngalaale ñu bari histoire ma ne ko man day mastama taxaw ci néew julleewu ma ko de ndax kilifa la ci man du kilifa gàttam moo ko def waaye dafa am ñaar ñu nekk ci mbooloo ñu xuloo ko xeex guddi ak bëccëg ma ne leen génn gu ma Maodo waxee thème bi ku ne na nga fonk sa dëkkandoo nag kenn xamul ku lay sang kenn xamul ku lay jullee kenn ko amul koo xam si boo jullee dina ko fekk kenn xamul ku lay xatmul alquran mu ne ba ma delloo ci kër ga ñoom ñaar ñoom woon ma sa wax ba tax na juboon ni kon yow mi dem gàmmu Tiwaawan wala Médina Sarr wala Boggal wala kër maam Cheikh Ahmadul Kabir wala Ngumba Ngewul wala kër Cheikh Makhtar Diop ca Ngumba bàyyil xel ne Seydina Muhammad moo gën ñëpp te kenn wur ta waxe foofa lu jukk waaye yéen jàngkat yi bàyyi leen di woy woo xam ne dafay boole góor ak jigéen ñuy fecc ci parce que xaram na su ma ko waxatee ñu ne mbay mbayaar waxati na mais taganul mag ngi baax nañ ko mas a nangu fekke naa ci alaaji Abdoul Aziz Dabakh ci grande mosquée bi mu waxee ñëpp tàccu Maodo kii kon alaaji Abdou daf ne tàccu indiwu ma fi après indiwu ma fi bàyyi leen ko wala ma ñibbi loolu man dama ko fekk ginnaaw julli toog sànn la woon
te waxtaanu daanaka diiru 30 minutes kon mbokk yi nanu waajal gàmmu ji man ne damay gàmmu ji incha allahu damay ñaan gàmmu ji dama ñaan yàlla gàmmul ji sallallahu alayhi wa sallam lu ma am dimbale ko way néew doole yi lu ma am yóbbaale ku ma tooñ ma bal la ku ma yaakaar ne mas naa tooñ ma jéggalu la tuub li ma passé woon ñaan yàlla duma ca dellu kii mooy gàmmu Saaj Malick ñu ñaan sëñ Ali Gueye mu yàgg fi loolu yaakaar naa ne ku ko mag ci njabootu kër Codé bareetul njaboot sëñ Samba Yaasin Sey moom moo ci mag borom njool faama jaxaay du la teeti xaacu yi si jàngee na kër Codé Alassane googu nii suñu yaay Lamine Gueye sunu mbokk sunu xarit sunu jarbaat Abdoulou benn émission raw ko ñu koy ziar baax Serigne Abbas caaxaanul àndul ak ku caaxaan Serigne Abbas jaamu yàlla la xam Serigne Abbas wax lu baax bind lu baax taalif ba nit ñi mën ko dégg kon yow mi fa dem waay déglul mag ñu mbaax nuyu Serigne Cheikh Diagne Sall surtout maam Abdou Salam loo xalifa Serigne Abbas lu rafet waaye mbokk ma Serigne Lamine Sall surtout maam Serigne Aline Ba nuyu soxna Daba bu maam Serigne Aliou yaay Serigne Lamine kon mbokk yi ñu delloowaat mbattu ca naala nga bokk ci alquran kuntum xayra ummati uxrijat linnaas taamaruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minu billah man julit la bokk naa ci xeetu Seydina Muhammad taxul mu mat yàlla nee na bi ma tànnee ci yonent yëpp la ñu am ma tànn ca tànnaat ca ba tànn Seydina Muhammad dama ko tànnal xeetam kuntum xayra ummati uxrijat linnaas te amul lu tax mu ne ta'muruuna bil ma'ruuf yow miy digle lu baax ci xeetu Muhammad nga bokk dama ne yow miy digle lu baax ci xeetu Muhammad nga bokk yow mi digle lu bon bokk ci xeetu Muhammad ta'muruuna bil ma'ruuf wa tax waaye lu ko firmi ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar yaa tax digle lu baax tereel lu bon ñu ne est-ce que fa la ñam yàlla ne la wa tu'minu billah day gëm yàlla ci nan Senghor bu fekkee ne am na ku ne ci ligne bi rek bu fekkee ne nu bàyyi ko mu jàll une heure de temps rek la ñu am tabarakallahu ku dugg itam ah lanu mën a dolli ci gàmm gi ak fooy gàmmoo waaw Abdoulaye Diop gaar Touba nee na moom bindu na fukki gàmmu mu ne bëgg na ca dem waaw moom Moustapha Diop wallaay ndeysaan ziar baax Serigne Waly Ndiaye xalifa borom toxoo ba nga xam ne bu ni suba rek la gàmmoo maam toxoo salaamaaleykum asalaamaaleykum ay salaam wa rahmatullah asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah asalaamaaleykum waaw soxna si ko kan la asalaamaaleykum waaw soxna si maa ngi lay dégg ko kan la ma problème retour maa ngi koy dégg bu baax a baax kon mbokk yi gàmmu caaxaan yóbbuwunu fa jaamu yàlla moonu fa yóbbu ak wax lu baax ak def lu baax nanu bàyyi jiw nanu bàyyi rambaaj duñ ko wàññi de dañ koy baax leen gis su mbokki njóobee nii nag buñ leen joxe xéewal gi kuddu yu ndaw yooyu yeeg paaka yu ndaw yaag duñ ko fa yóbbu de mais buñ ñibbi naa dañ koy barkeel da ngaa sàcc kat waaw barkeelu de da ngaa sàcc waaw ngi nuyu
sunu mbokk El Hadji Ayuba Lo soxna Jaw Jóob bu guy mbëtt ñu koy nuyu bu baax a baax moom bokkul ci njóobeen yi nga xam ne ñu demee gàmmu ji tabaarkallaahu dañuy barkeelu ci sewaan yi mbokk yi 33 967 43 nga def ñaari 0 nuyu suma yaay Jaal Birama Ndumbe ca Mbajaar taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bu gis Sëriñ Babacar li yàlla gën ko may wér bañ teere ko bëj ayel xaaram mbokk yi yow mi ma bokkal benn dal tun am ay ñagas ay way nun seeti Seydina Muhammad ko tooñ mbal yent bi moo gëneen ñëpp waaye gars yi nga xam ne eggoon nañ embarqué ko ba muy lekk ay xobi garab yéen sallallahu alayhi wa sallam génne nañ ko damm nañ bëñam tur nañ deretam dugg na ci xunc ànd ak Seydina Abubakar jaan matt ko bu dul sabab baatam mag ñi am na ñu ko wax nangu alalam génn ko fi mu gën a bëgg juddu fekk ndeyam papam génn àdduna juróom-ñetti at yaayam génn àdduna teewul ñu ko tooñoon ñëpp daf leen baal ci na la ilaha illallah ay waay maa bëgg yënt yàlla wax moo tax yal na nu yàlla yóbbu foog tëdd waaye ku fa egg xam ne mooy waaja de 33 967 42 ñu ngi jéglu baax a baax téléphone moom xaw a sant Guèye tey Mamadou Fatick kii awa Touré tabarakallahu bëgg fan mbokk yi nanu delluwaat xam ku mel ni Seydi Hadji Malick maam Ahmadou Ndaaj Cheikhul Qadim waaw chaine sa sadbu ak kur yàlla yëpp Seydina Limaamul Mahdi al Muntasar nangul nañu gàmmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ca gàmmu ka nañ ko defee nañ ko bëggee déedéet dañ koy def na ko yàlla bëgg ak na ko mag ñi bëgg waaw nañ ko def nan war adduna bépp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal ba mu juddoo nga xam ne tax bi nga xam ne ku masaan juddu dañ la koy teg bi jubee yonent bi dafa toj laa yib saaxu nee na déedéet nee na teguñu ko ba mu ko juboo dafa tas waaye laalu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan ngay màggal mooy kee xam ne keroog ba mu ganee àdduna jigéen ñu bari dañu awarte ki nga xam ne keroog ba mu ganee àdduna xërëm yëpp dañoo jeex tàkk sawara waa Faris doon jaamu ak ndox ya yëpp dafa fay ngir lan màggal juddik Seydina Muhammad yow mi na gongoral man gàmmu Bilaal te gàmmu gi kat lu ñu la ci jox pom nga lekk ko man gis naa gaa yu tere gàmmu ba pare yoxoo su dem gàmmu te internet bi ñoo ci dàq yuuxu bi daal xam naa leen yow rajo bi nga wax yéen dafa xam rajo dafa xam télévision dafa xam leneen yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na jottali leen kon kay booy dem màkk waral gileem inna allaha laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa anfusihim
jamono du soppi mais nit ñi soppeeku kan moo sañ ne wax yonent bi di julli sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk lu xaram dama ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ne màggal ko taazimu bi sunnati allo salaamaaleykum loolu sama sang ko kan la Abdoulaye Diop gaar Touba waaw kon kam waaw waaw nee na ndax yaa ngi koy dégg bu baax moom nit ku baax la te dëgg la te xam na ak rajo bi tamit da koy jox akam ba mat sëkk sonn na ci kay waaw waaw tubaarkàlla moom fuñ toll nii bu jafe-jafe amee rek bu ñëwee bu soobee yàlla mu rek nee na ndax yaa ngi koy dégg bu baax bu baax a baax waaw nee na baax na waaw waaw ñëw na normal waaw waaw maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar dëgg la dëgg la di nuyu sama jabar faag yi bu baax dëgg la ak mboolem jëmbatu Baye Serigne Mbaye ndeysaan ndeysaan ni nga ko waxee rek noonu la gàmm gi moom ni nga ko waxee noonu la rek dëgg la kanam ñu doon di jaay moom dañuy àgg ci yéene toog rek luñ indi rek ñu ne ni sëñ Babacar borom daara joxoon ne daal ko yeeyoo rek yaa ngi alxuraan nga ko def ci la bokk ak xaside yeeg yëpp ngeen ko yéene ñu ko gën a xam wallaay jàng alxuraan bu baax am yàlla bi def ay sikkar salaatu ala nabi waaw baalun teex baax na ci de ñaan ci nawet te loolu yéen ñu koy digal ndeysaan yéen ñu gën a xam ne noonu la waaye gàmm woo ko ñu dem rek topp sa ndeyjoor mel na jaay rek kalaasu mbay jaay ak taal ak ay waaye man li ma jaaxal yow gëj ñoo ne laa dégg dañoo tudd gàmm gi rek nga woote dama ne yow gëj ngaa woote ñu tudd gàmm gi rek nga woote gëj ngaa woote ñu tudd gàmm gi rek nga ñëw woote yow koy préparé ma yóbbaale la rek ñëwal rek oto bi lay xaar ca na dem cene ba non man Tiwaan lay gàmm man mu sarsi la ci waaw wax nga dëgg cene ba moom bu gàmm spécial am lam waaw waaw kon jërëjëf ñu ngi lay sant baax da ñaanal ñëwal Tiwaan rek man sama kër ci buntu course bi incha allah waaw waaw yàlla def d'accord incha allah yàlla ci yàlla yóbbu jàmm allahuma amin allahuma amin jërëjëf Abdoulaye Diop waaw leer na tubaarkàlla kon nag jërëjëfati rek jërëjëf Diop juba Abdoulaye Diop ñu ngi ziar baax a baax di leen ndokkeel kon mbokk yi gis nga islam muy man ak ku manti doon nanu teg na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba nee na nan ko màggale ci sukkër wala xéewal wala yàpp wala la nga am mais bisu gàmm gi sax nga jënd keesu miskit joxe ko sax yonent bi warlu na la aljan Aliou Ndiaye Jakarta maa ko ziar dëkk ci Ndëngur Ndiaye doomu Issa Ndiaye waaw sama sët bu ma yëpp la nag tabarkallah jool mu gudd moomu nekk fii ci booru conseil régional seen kii Jakarta boobu xam nga nu ñu koy waxee tabarkallah kon Ablaye maa bëgg yenent bi tax nga jooy maa sopp yenent bi tax nga jooy daanu yuuxu la am solo mooy walay sa nafan ala habil billah ahmed dangay fekk la yenent bi nekkoon nga nekk ca Cheikh Abdoulaye Lahat am na ñuy wax Cheikh Ahmad Fadal a yore oto ba dugg cay dem benn waay bu mel ni Ablaye Anta ca njéey arrêté ko mu taxaw mu ne ko yóbbaale ma dem bay wàcc ne ko suñ sang ba sëñ Fallou de ba yomal xam mu ne ko ci yoon wi rek boo nekk ci ñelaw ñu wàcc ko waaye dem gàmmu ak foo mënti gàmmu dagg poosi jàmbur yi xam naa bi compte yooyu ñuy def xaalis amee moom xam naa ne ñoom bëggatuñ ci ay léeg-léeg ñu yenn portable yi jàmbur te nga ne man damaa nga amuñ foo ko teg yonent bi ci yóbbalu gàmm la ñu nekk yonent bi ci dañ koy roy ci jëf ci rafet waaw boo xam ne fi xaalimal mulku arwaahu tabiata li ruuxi wal jism kooku la Seydi Hadji Malick wax ne la ca xaalimal mulku ruu yëpp ko nanguloon alastu bi rabbikum qaala bala
lu ko waral da ngay delluwaat ci jeexatul taysir ba salli ala sajidin qabla al wara faala bi 700 amin rabbi waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy sujootal yàlla jiitu na juróom-ñaari téeméeri at moo tax ma salli ala sajidin qabla al wara faala bi 700 te juróom-ñaari téeméeri at moo ëpp téeméeri at bu njëkk moo ëpp junni at ci ñun ah kon wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni fekkoon na yonent bi am waaw cheikh na rek sëñ Babacar wax xutbul wujudi la si abda wilayatu rabbi wa adama baynal maahi wati waaw kon maamam nag sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax mbokk yi ndeysaan jégalu rek Senghar mi ngi ci liggéey bi ay itam danañ ci ñëwaat suba waaw incha allah incha allah leen yonent bi wax leen itam lan leen war a jëriñoo ci yonent bi ci sikar ànd koog soxna madame Ndiaye waaw ndax balaa boobu Senghar moom dina xaw a sonn trop waaye nag yàlla moo koy fay Senghar moom téléphone bi amee problème rek am na moom du lekk du naan waaw fekk baaxul waaw kon nu gën ko ñaanal yàlla jàppale ko waaye itam kilifa itam nañ ko gën a jàppale tabarkallah am nañ ci yaakaar itam soxna su tedd si nga xam ne dëggeel yàgg gu ñu waaye itam liggéeyam rafet na waaw li ala sajidin qabla al wara faala bisa waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimu nabi mooy wa imaam mursali mooy seydul awalina mooy seydul axiri moo gën ñi fi ne moo gën ñi ñëwagul mooy ñi gën ñeneen kon mbokk yi delloowaat jaamu yàlla waaye ñu delluwaat fonkat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu delluwaat bëgg ki jërë bëgg kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw bokk ci de te ñun Sénégal dañu am lu ñu war a fonkaat alquran wàccul Sénégal concours bu ñëw ñu jiitu alquran wàccul Sénégal lépp lu am ñu man ci liñ tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi Sénégal kenn taggu ko ci benn réew moo tax la maam Cheikh Ahmed Tidiane si waxoon ne yàlla li koy jaamu ci Sénégal mu ne yàlla ëpp na mu xeeb ko ne ko lu tax mu ne dafa amul feneen 2025 laa ko xam ak 2024 ba ñu demee ca Makkatal Mukarrama tere fa booy jàng alquran boo ñëwee ci aaya bu tudd Israël nga tëb ko ah boo demee ca Makkatal Mukarrama bitiki sàngara naan katu sàngara yaa nga fay taxaw ndax lan 2030 seen caaxaan yu bon yooyu football yooyu rek nañ ko fa def fa rajo buy wax yàlla dafa contre qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad xanaa ñoom duñ ko déglu kenn attewut fa lislaam ndax doomu Sénégal bi ñu fa téye ndax Patuma Touré ba yàlla na ko yàlla may mu ñibbisi
33 967 43 00 Louga FM 88.7 kon xam naa rek Senghar dëgg yàlla def na itte bu ne pour téléphone bi normal waaye dañu am ay jafe-jafe nan bàyyi ba suba rek incha allah da leen ubbi antenne bi te yaakaar naa sax Senghar def naa li ñu war a de seeti sax bari wut a bari de kon yëkkati na way tuuti rek incha allah ñu dee si waat yëkkati na Abdou Asim Mbaye wala